ñu ñëwoon nag di ñëwante ak jëwriñ mu nekk jëwriñ daara Tasawudu Saxaar ba baax a xaar woon ñu jox ko rek mu nuyu ak mbokk taalibe yi. bismillahi min sheytaani rajim wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin barke borom Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokki jullit yi mbokk taalibe ñi ngi leen nuyu di leen ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu bu baax a baax ànd bi ngeen ànd ak ñun muy waa Tayssir TV daanaka dem ba léegi ñu ko ànd ak ñun ci reportage yi ak ci image am solo yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ba seen liggéey di sant ñëpp képp ku fi teew rek ñu lay sant waaw di la jox sa wàccuwaay. mel ni jëwriñ dañoo bëggoon a xam rek taxawaay bi mbokk taal bi taxaw ci cant gi ak gëj am gi amul mu tollante jamono Covid bi léegi noo gisee taxawaay bi mbokk taal bi taxaw ren ci cant gi naka moo gisee. waaw bu ko defee ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bu tedd bi dellu santaat Serigne Touba nga xam ni moom lañu liggéeyal waaw boo xoolee gëj nañ koo def ay at a ngi nii defuñu ko ndax li fi jaaroon mbas mi fi jaaroon waaye santaat nañ Serigne Touba bi ñu mayalee kattan may ñu xéewal buñ ko taxawalaate bu ko defee début moo demee noonu relancé waat moo demee noonu waaye incha allah bu ko defee bu fay yi am bu toogee waxtaanaat bu ëllëgee dootu ñu doy xëy na sax loolu amu ci waaye lu gën a ñoŋalaat bis bi rek bu ci waxtaanee jëmaat cant yi si suñu kanam incha allah day gën a taw fi gën a tay siire waaw. naka nga gisee maanaam taxawaay bi nga xam ne moom la soxna yi nekk ci daara ji nga xam ne ay jàmbaar lañ taxawaay bu am solo bi taxaw ci daara ji wax dëgg yàlla ndax boobaa léegi gis nañ ni ñu ngi xotti ay laxasaay jàpp ci lépp loo xamante ne rek liggéey la ñu ngi ci jàpp. waaw soxna yi moom kenn ku nekk gis ni seen taxawaay bu am solo bi taxawaay maanaam ñoom kenn benn góor yàlla mënut a dem saa ñoom daal kon seen taxawaay rafet nañ ko boo xoolee digissement yi macha allah wat nañ ba rafet ànd ko ñun ci waañ bi waaw xéwal yi gis na lépp a doy lépp a jaar yoon macha allah waaw kon daal ñoom ñi ngi leen di jaajëfal rek ñi nga xamante si amuñu borom kër suñu borom defal leen ay borom kër taw fexe waaw murite waaw ñi nga xam ne am nañ ay borom kër yàlla suñu borom defal leen ak njaboot bu barke Seex Xadim ñoom daal ñi ngi leen di ñaanal ñaan goo xam ne dañ koy tibbee suñu xol waaw di leen ko ñaanal bu baax suñu borom defal leen ko kontaan na ci ñoom bu baax a baax wax dëgg yàlla macha allah. macha allah waaw jërëjëf. mu mel ne dañoo ñëw taxawaat suñu beneen jëwriñ Mame Thierno ñu bëggoon rek mu nuyoo ak mbokk taalibe yi. a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim wa innii u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina sheytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di masawu ñëpp coono yi. waaw Mame Thierno ñu bëggoon la laaj rek noo gisee bés bi ak taxawaay bu am solo bi ngeen ci taxaw ak njàngum alxuraan ma xasida yi ak mbokk taalibe yi pëstëf gi ñu ci wane. waaw alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax di santaat Serigne Touba di ñaanal xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal xalifa général des Baye Fall Serigne Amdi Modou Menda mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñuy dalwaat di santaat Serigne Touba di amaat contentement bu mag a mag a mag ndax dafa am loo xam ne lu jafe la mooy woote rek ñu wuy si la dafa jafe lool te gis nañ ne bi ñu wootee dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër dund yi ñi nga xam ne ñoo fi nekk nit ñi bàyyeekoo nañ fu nekk ñëw teewee si bis bi kon yaakaar naa loolu kenn mënu leen ko fay waaye dina leen di bàyyee ak Serigne Touba nga xamante ne ni moo am ak fay mu fayal leen ko wax dëgg yàlla suñu xol seet na bis bi liggéey bi jaar na yoon ñëpp jàpp nañ si góor yàlla yi waa daayira bi Tasawudu Saxaar ñëpp jàpp nañ si ak waa dëkk bi ñëpp ñu ngi leen di beral cant ndax wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na lool taxawu nañ liggéey bi ban ko dalee waaj yàgg na lool ban demee ba ca dernier bis bi lépp taw feexe na di santaat bu baax ñi nga xam ne ñoo fi ñëw doon yëkkati xasida Sëñ Tuubaa yi di jàngkati xasida yi wax dëgg yàlla bëgg nañ lool waa daayira Tasawudu Saxaar ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm te di leen ñaanal suñu borom yàggal seen taxawaay bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla woote ñu wuy si la yombul te bi ñu wootee ñëpp bàyyi leen seen yi te ñëw dégg nga ba ci góor yàlla yi nekk ci kaw podium bi di jàng macha allah njàng mi aw na yoon jaar na yoon ñëpp jàpp nañ si góor jigéen mag ndaw sant nañ ñëpp di rafetlu taxawaay bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom ñu teewaat ko déwén teew ko at yu bëree bëri
te incha allahu rabbi déwén bu ñëwee dàq ren incha allah sant nañ ñëpp di la sant bu baax yow jëwriñ Idrissa sa taxawaay am na solo lool macha allah ak question yi ngay posé am na solo lool macha allah yàlla taxawaay bi yàgg di sant site bi nga xam ne ñoo fi ñëw muy Tayssir TV di leen sant bu baax a baax di rafetlu seen taxawaay saa bu soxlaa rek dañuy ñëw bàyyi seen yitte yëpp te sëriñ Alaaji Caam jiite ko ñu nekk Touba Mbakaloo ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan suñu borom seen bi yàlla na dem ba doon taleem jëm fépp ba àdduna bi yëpp di ko dégg-dégg barke sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillah sant nañ bu baax a baax di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf macha allah ñu mel ne dalal jëriñ Thierno da ko ñaanal jàmm ak tawfeex macha allah ndax waa Tayssir moom lu leen waay waxal rek lu leen waay ñaanal rek doyul barke borom Tuubaa